asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi di leen jox seen wàccuwaay bu baax. bis bi mu yàgg ko amal ni bisub alquranul karim ñu nekkoon dongab si Cheikh Anta Gueye jànge ci daara ji tudd suñ tur mi tudd Cheikh Hassane Mbaye ñu yor wàllum organisation liggéey bi tey jii nag ñu nekk ci wàllum waañ wi mu bis alquran boo xam ne yàgg nañ ko amal ci am xale yoo xam ne dañuy ci tari kaamil bi ci bis bi. bu doon liggéey bu bisu alquran doon liggéey bu kawe ci ñun muy liggéey bu am solo. waaw liggéey bi nag moom wàccaay moom bisu alquran la ndax at mu jot dañ koy def am xale yoo xam ne dañuy jàng alquran ba wattu ko ñu am ustaas yoo xam ne ñoo leen di téyel ci bis bi di leen taxawu ñu tari kayal bis bi bu boobaa nag dinañ dem ci baas bi bu ñu teew fa ñu tari alquran ju rafet. xale ñu wattu alxuraan daal moo tax ñu bis bi moom moo tax ñu koy def ñu doon bisu alxuraan la. waaw organisation waañ bi moom ñun xale yi nga xam si ñoo jàngoonoo ci daara ji ba mokk alxuraan daal di wattu alxuraan daal di bàyyi nekk ci yeneen barab ñoo ñëw taxawu liggéey bi di jàpp ci liggéey bi ci wàllu waañ week ci wàllu organisation baas beek ci wàllum taxawu liggéey bi lépp loo leen gis rek nga xam ne xale yi fi bàyyi ko yi seen seexante jàngal ban wattu ñu génn. ñu gërëm leen ñu wàcc ñoom ñoo ñëw taxawaa liggéey bi lu fi am ñoom ñoo koy taxawu di jàppale si Cheikh Anta ci liggéey bi. waaw comme organisation yi yaatu na ndax ci wàllu waañ wi am na ñu ko yor am na ñu yor wàllum baas bi am na wàllu taxawu wàllum organiser xale yi dañ ma taxawu gan ñeeg yëpp loolu yëpp ci liggéey bi la bokk. waaw am na ñu yor wàllum café gi waaw am na ñoo xale yoo xam ne ñu ngi ci wàllum café gi yaatu na lool. waaw mooy ñi jaar ci xale yi jaar ci Sëriñ Anta rek nga xam ne Sëriñ Anta moo seen sëriñ wala jàng alxuraan ban génn ñoom ñooy dajale seen i addiya ñëw di ko jébbal bu ko defee ci loolu ci lay taxawu liggéey bi ak xale yi nga xam ne mokk nañ alxuraan ñu tari ci alxuraan ci bis bi waaw loolu mooy liggéey bi ñi xam ne bàyyi ko nañ fi daal lépp luñ am lépp ñoo koy dajale di ko indi taxawu Sëriñ Anta ci liggéey bi ci bis alxuraan bi. waaw nit ñi xale yi takku na nag ndax ñi jaar ci Sëriñ Anta mokkal moom bari na lool kenn mun koo lim waaye nag dinañ góorgóorlu ba at mu jot ñu góorgóorlu andi suñu addiya mu néew mu bari danañ ko andi waaw ndax moom soññe la boo xam ne ñëpp ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax ndax kenn ku ne xam nga li Sëriñ Anta def ci yow xam nga ko bu baax a baax ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax. waaw ren nag fukk ak benn wax nañ ne moo mokkal alxuraan karim kenn ku ne tar nga kayal bi ci bis bi tar nañ kayal bi ci bis bi loolu nag mu doon lu rëy loolu mu doon loo xam ne ndamul lislaam la ndamal Sëriñ Tuubaa la ci suñu ndam la ci waa daara ji waaw loolu moom Sëriñ Anta moo ko def. waaw ñu yor liggéey bi ñu ngi fi diiru ñetti fan am ñoo xam ne def nañ fi semaine nekk di saytu liggéey bi dafa wàllum baas beeg taxawaalum xale yi ñu ngi fi nag ba ajjuma ci ngoon incha allah taala Sëriñ Anta ci lay yeewu nit ñi nag kon ñu ngi sant ñëpp di ñaanal Sëriñ Anta suñu borom bàyyi ka fi mu yàgg fi loolu tamit ko wér ba liggéey bi mu fas yéene liggéey la Seexul Xadiim bu def ci kaw njortam ndax lii lu rëy la xale boo xam ne dafa xamul dara ay waajuram jox la ko nga taxawu ko jàngal ko alxuraan ba wattu téere bi ak yar bi loolu ndawal islam la ñu ngi ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu ànd ko wér wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. شكور يا عليم يا كبير لك علي الشكر والتقدير حفيظ يا مقيت يا وسيم جليل يا كريم يا رحيم مجيب يا واسع يا حكيم يا من له التقدير والتحكيم أنت الودود والمجيد الرئيس إلى سماك ساقط البوائس أنت
الشهيد الحق والوكيل إني إليك أبدا توكيل أنت الخلي والمتين والولي يا من إليه سرمدا تحولي أنت الحميد ربي أنت المحسن أنت الذي سناه القرآن نايتنا القرآن كنكنا ترنيلنا صبكنا تحمكنا دلكنا تفدلنا بيجما أمسي القرآن كنكنا ترنيلنا صبكنا تحمكنا دلكنا تفدلنا بيجما أمسي القرآن ننجل جاب القرآن ننجل سوف القرآن كتاب الله القرآن ننجل جاب القرآن ننجل سوف القرآن كتاب الله القرآن أكتبني لن القرآن أكتبني لن القرآن يلا نيوب القرآن كتاب الله القرآن لا إله إلا الله لا إله إلا يا خير من له تجاوزوا يا مالك الملك الذي مراني لديه ذا الجلال والإكرام مقسط يا جانب يا خنيا من الوالدي قبول سعيا أنت الذي أنسب بالخدوم من سيط من الولايا مهني يا من به خلقي دواما ثاني وآتني عن المزايا مانع يا من يقيني البلاء والإذلال وكل ما يسوء قلبي يا من يديني هنا المنافع وبعد بفضله يا نافع يا من سؤالي أبدا ينور بكوني لي أبدا يا نور يا من لو انصرفت باجتهادي وأرتقي فوق المنايا هادي يا من لو علي سر بقدير